mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ñu ngi fii ci diwaanu Gueule Tapée ku ñu toogal ni nag nekk suñu frère di Pod bu Marodi un gars boo xam ne dañ koy respecté bu baax a baax ndax saa ñu ko fekkee bu ñu ko tàllalee micro day waxtaan ak ñun mon frère Pod maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay delloo ziar bu baax di kontaan ci yow mon frère di leen bëgg bu baax quoi si weeru koor bi tamit. macha allah tey ñu fekkente fii Gueule Tapée ku wax Doudou xam ne élément Marodi la ndax foofu ngeen ko jàngale lu bëree bëri tey nag mu organisé li nga xam ne mooy ndogu woote ndogu partage yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale ko ci bësam bii. waaw vraiment initiative bu rafet la déjà damay saluer initiative Doudou bi bu mu am ci organiser lu mel ne ay joxe ndogu parce que tey je pense que ñun ñëpp ñu nekk ay artistes ci milieu bi ñi nga xamante ne mooy nii ñu ñuy seetaan dañuy war a di yëngu si genre action yu mel nii dafay tax tey jii nii ëllëg bu subaa dinañ ne ok d'accord telle personne peut-être amaana siiw na waaye am na lenn loo xamante ne def na ko pour askanam quoi moo tax genre active yu mel nii moom man dama koy saluer quoi donc loolu moo tax man yu mel ni su ma si invité dama ciy sawar a ñëw donc immédiatement moom li ma doon def yow dama ko bàyyi ma ñëw teewlu ko parce que comme ni nga ko waxee Doudou moom sama rakk la mais sama élément la quoi voilà. gis nañ ne bu weeru koor jotee wala yenn bés yoo xam ne mbiru social la acteurs yi ñu bëree bëri dañ ciy def lu am solo muy wane ne acteur bi saa su nekk rek dafa war di partager ak ñi nga xam ne ñoo nekk ñu koy seetaan. waaw en fait moom la ñuy wax de jeunesse consciente xam nga tey c'est bien beau ñuy bëggal gars yi nii ñuy def lu fën loolu tout le temps ñu nekk ci TikTok yi di fecc ak yooyu noonu yëpp mais il faut tamit des fois gars yi ñu xam ne ku ci nekk tey am nga benn responsabilité bu nga am boo xamante ne ci wàllu social la parce que dañu war a partager lépp et je pense que tey jii nii ñun Sénégal loolu la ñu xamee quoi pays de la teranga donc lii nii teranga la Sénégal ngay gis dëkk boo xamante ne weeru koor foo dem da ngay ndogu foo dem da ngay ndogu quoi donc je pense que lii nii moom exemple la pour ñeneen artistes yëpp quoi. Sénégal dëkku teranga la Sénégal dëkku def lu baax la dëkku wax lu baax la mais jamono ji ñu gis ne ces temps-ci sénégalais yi kenn ku nekk day attaqué nit te du ko xamal dara c'est le cas de notre sœur Fatel Sow yow xam nga ko bu baax ndax sa produit la ñenn ñi def ay acharnement ci kawam di ko wax loo xam ne naka su dul noonu la te doom yàlla rek ko yor. oui moi je pense que bon déjà elle a laissé un message très fort ça c'est important lu mu wax je pense que à travers benn spot laa koy waxee wala benn teaser je pense que affaire boobu noonu nit ñi am na lu ñu si percevoir quoi après maintenant Sénégal nag moom dafa nekk dëkk boo xamante ni nit ñi dañu bëgg ay cas donc peut-être c'est pas méchant mais des fois Sénégalais yi ñoo bëgg des fois di dugg loo xamante ni seen yoon nekk si mais tey nit ki amul fenn fu ñu wax ne que ay sëy dafa war a am contrat doom ba nga xamante ne dañ leen kii nii la moo tax mu war a am doom et puis man c'est à travers les gens laay dégg nag sax attends kii amagul doom mais kan moo leen ne ça c'est pas son choix yow nit ki mën na maree mu ne non man su ma neexee damay xaar 5 ans soog a am doom ku ci nekk tu es libre mais fii Sénégal nit ñi ñoo leen teg pression ba nga xamante ne dañu leen dugal si loo xamante ne yow bëggoo ko woon def Sénégal mel noonu quoi mais je pense que tey jii nii à travers ce qu'elle a envoyé ak tamit ce qu'elle a fait je pense que lancé na benn message bu important et nit ñi jàng nañ si quoi. bi nga gisee vidéo bi en tant que benn Sénégalais en tant que benn porte de voix nan la mbir mi def. ouais non je me suis dit qu'elle a souffert quoi un peu peut-être qu'elle était victime et s'est sentie victime et que là mu jàpp ne am na benn cause bu noble bu mu war a défendre et elle l'a fait. donc peut-être c'est pas méchant mais des fois Sénégalais yi ñoo bëgg des fois di dugg loo xamante ne seen yoon nekk si mais tey nit ki amul fenn fu ñu wax ne que ay sëy dafa war a am contrat doom ba nga xamante ne dañ leen kii nii la moo tax mu war a am doom et puis man c'est à travers les gens laay dégg nag sax attends kii amagul doom mais kan moo leen ne ça c'est pas son choix yow nit ki mën na maree mu ne non man su ma neexee damay xaar 5 ans soog a am doom ku ci nekk tu es libre mais fii Sénégal nit ñi ñoo leen teg pression ba nga xamante ne dañu leen dugal si loo xamante ne yow bëggoo ko woon def Sénégal mel noonu quoi mais je pense que tey jii nii à travers ce qu'elle a envoyé ak tamit ce qu'elle a fait je pense que lancé na benn message bu important et nit ñi jàng nañ si quoi. bi nga gisee vidéo bi en tant que benn Sénégalais en tant que benn porte de voix nan la mbir mi def. ouais non je me suis dit qu'elle a souffert quoi un peu peut-être qu'elle était victime et s'est sentie victime et que là mu jàpp ne am na benn cause bu noble bu mu war a défendre et elle l'a fait j'espère juste que lu mu def noonu dina am ay retombées positives quoi parce que tey jii nii am nga leen lu ngay lancer tey ok elle doit être benn genre porte-drapeau nit ñi nga xamante ne dañuy gis stigmatiser si yu mel noonu war nañ seet si moom également tamit pour se donner de la force quoi. dinañ waxtaanee politique coow li bëri na. kaaw Azoura Fall ak Abdou Nguer kii wax fële Azoura dem mu porté plainte kii nga xam ne mooy Abdou Nguer dem wuy ji kër buur ndax buur ñëpp la fi nekkal ginnaaw ba mu demee ñu auditionné ko ba pare mu dellu këram gis nañ Azoura génnaat ne yoon amul ci réew mi. waaw xam nga tey man dama mës a gëm et ça c'est ce que j'ai toujours dit yoon am na si dëkk bi parce que ni ñu koy xamee sax soo bés boo demee am affaire
ak waa police yow tu te rends compte que des fois am na policiers yoo xamante ne yëguñu sax lu xew ci dëkk bi donc de ce fait yow tu te rends compte que am na si ñenn ñoo xamante ne wala même ba si tribunal wala ay juge tu vas te rendre compte que am na ñenn ñoo xamante ne xam nañ lan mooy yoon moo tax man quand on me dit que yoon amul si dëkk bi moom man loolu daf may jaaxal yoon am na si dëkk bi l'essentiel rek li ñuy def mooy bon du ma am benn leçon bu may joxe sax mais nit ñi dañ bàyyi pression bi ñuy teg parce que xam nga tey ay juge ak yooyu noonu kenn waru leen teg pression ñu bàyyi leen ñoom ñuy juger te luñ ñu wax wala luñ la def loo nga dem def ko suñu la woowee nga dem wuy ji soo demee ba pare nga respecté décision de justice man loolu laa gëm coow lu jarul muy bari gis nga yoon ku mu ne yow yaa am yoon yow yaa am dëgg xamal ne yow yaa am dëgg jar après contesté fii nii ay wax yooyu yëpp amul benn solo quoi ñu noonu. macha allah mais est-ce que jaroon na ñoom ñaar ci coow loolu egg yoon kenn ku nekk da nga wax ku nekk wax jox sa morom. waaw mais en fait c'est ce qui anime moi je pense que c'est ce qui anime benn genre animation la pour ñi nga xamante ne ñoo nekk si monde politique bi quoi en fait man pour man c'était inutile mais bon après ku ci nekk tamit sa xalaat la nit ki tey am na lu ñu lay wax yow soo jàppee ne que yow mën nga si dem porter plainte nga def ko man damay jàpp ne peut-être di nga si perdre de temps di nga si kii lu si bëri des fois da ngay jëlale bàyyi mu jàll quoi. ok Badara Gadiaga après ces analyses coow li bëri na Badara Gadiaga nan nga gisee loolu. waaw kooku sama grand la mu nekk ku pertinent man bokk na ci samay idole su ma nee samay idole Badara Gadiaga dafa nekk nit koo xamante ne dafa dëgg man dama ko xam hormis affaire politique yi nii mu nekk frère Fred ma yàgg koo fréquenté maanaam xam nga nit ki balaa nga xëy xam dëggantaan nga dem këram ma jege ko mu nekk nit koo xamante ne ci wàllu conseil Badara daf may conseiller avant lii nii yëpp te Badara moo lay conseiller benn ko mu nekk nit koo xamante ne ci wàllu conseil Badara daf may conseiller avant lii nii yëpp te Badara moo lay conseiller benn affaire léegi nii dans une semaine wala 2 semaines nga gis ko dafa am may yàlla su ngeen seetlooy bu baax su ñu bëri ñu am seetlu Badara saa yu toogee jàkkaarloo lépp lu mu wax vendredi balaa coow li di am nga gis ay 1 mois plus tard 2 mois plus tard coow li am on se rend compte que Badara waxoon na ko donc mu nekk kenn koo xamante ne man dama jàpp ne Badara Gadiaga est une chance pour la démocratie sénégalaise. waaw parce que tey ku ci mel ni Badara day def benn contrepoids gis nga pouvoir suñ fi nekkee ñu am leen lu ñuy wax wala leen loo xamante ne lu xaw a lëndëm ci askan wi Badara Gadiaga il est là pour leeral lépp ba pare may fàttali aussi ñi yaakaar ne Badara dafa contre état Badara contre état Badara dafa nekk pour dëgg Badara tey su nekkante ne woon ne dafa nekkoon juste pour intérêt kese wala dara day dem collé wu ci benn parti politique ne fii laa far te tey Badara liste bu mu dem par exemple ñu ne ko dañ koy dugal député gars dañ koy teg ci kaw su ko neexoon instant yi nekk député si benn parti mais da ngay gis ne que dafa préféré waxal askan wi moo tax lu ci mel noonu man Badara dama koy saluer si loolu mais aussi tamit autre chose man dama seetaan Badara première fois bi ñu tegee gouvernement bu Diomaye ak Sonko daf ci wax lu baax mu saluer gouvernement bi ma ne ok kii kon il est objectif kii kon nekkul dafa contre kase mais nag saa yu gars yi tegee lu dul yoon moom Badara Gadiaga taal lamp yi quoi. mais taal lamp yi gars yi ne nañ yenn saa yi day ëppal parce que warul saaga. non Badara man de lu ma jàpp gisuma ne dafa saaga waaw après nag nit ku nekk jugement la quoi olof la waaw parce que yow soo jàppee ne nit ki dafa la wax loo xam ne du dëgg da ngay génn nga ne diw de waxul dëgg après nag baat bi mën na am loolu mën na indi confusion nit ñi ne baatu olof la wala saaga la mais ak lépp lu si mënti am man pour man nit ki balaa nga xëy waxal dara na fekk nga xam ko ba pare nga waxal ko dëgg loolu tamit c'est important quoi. kon donc yow da nga jàpp ne Badara fi mu toog foofu la. waaw Badara moom fi mu toog foofu la actuellement je pense que là da ngay xool même scène politique bi en fait ku déglu ba am xel xam ne Badara lépp lu muy wax da koy teg si yoon ba pare si ngay seetlu waa Badara lépp lu muy wax ay fait lay jox c'est-à-dire ay fait du ñëw rek wax nii nii Badara dala naan lii jour sangam di wax nga sangam du la diffamé dala naan lii yow yaa ko waxoon. lii ak lii donc lépp moom day leer après nag da ngay bëgg dëgg nga dégg ko soo bëggul dëgg nag da ngay mer waaye. macha allah mais dafa am suñu benn sœur Sokho Bébé tout récemment mu defoon sorti wax ne ku bëgg a def son ñëwal fay ma lii ma defal la ko suñu téléphone am na ci droit def ko mais ñenn ñi génn attaqué ko ba mu ne bàyyi na woy supprimer tout ce qui est vidéo ci compte TikTok. waaw en fait loolu nit ki mooy pression yi ñu lay teg ba nga dem ba à un moment donné nga toll fenn foo xamante ne en fait du yoon c'est dommage ci dëkk bu mel ni Sénégal
nga am yenn artistes yu mel ni Sokhou Bébé gars yi war leen encourager nga leen di teg pression quoi moi je pense que c'est vraiment dommage ah Sokhou Bébé nekk na fii qui chante très bien mais ce qui est important mooy lan nit ñi lu ñu ko critiquer doo mës a dégg ñu ne ko munoo way waaw doo mës a dégg nit ne ko munoo way elle chante super bien après nag nit ku ci nekk am nga droit far fu la neex Sénégalais il faut ñu accepter